Hello. Hi. Are you happy receiving Wally here? Yes. Yeah. Are you happy? Yes. I don't know how to say it, but I really like you and I really appreciate what you do. I just shoot my videos on Facebook. Yeah. Everybody do like it. I don't know what you just said. I'm going to go to the house.
Boy, I'm SOS Smondeka in Senegal. I'm ambassador of SOS. Why? Yalla dafa dogal ba am ñaari dekk Senegal ak Gambia ñu nek dekk yo xamanteni ñu bokku nday ak bay dekk la bo xamanteni beccek la ak suba turi ñu outé rek waye benn wax bi la ni donc dama ñew fi tay pour fédérer suma colère ak yeen wax ni man ma ngi jël suma tank suma xel suma bat suma jëm ak suma wërseuk ni ma yalla dima ni ma ñëw diko bokk ak yeen wax bi nak bu mëna sori parce que ku ñëw ci lu mel ni sa xol dina fess cause yaayu SOS yëpp ak papa yi tesoy es yep suma ragal turon yalla dama nan buñu julli buñu def dara cause ñi ngi defal yalla ci ni mu gëna baxé ci ni mu gëna gaaw parce que suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa bëgg doomi adama dafa bëgg ku téral doomi adama rawatina xalé moy yeen yeen ku leen téral rek yalla ci bopam la téral Donc, il y a un homme qui a été fait. Il y a un homme qui a été fait. Il y a un homme qui a été fait. Il gis na ci ko ci joy ku ci melni Rico mu Serigne Fall ba ko gis ba ko jëm la sen oncle la sen papa la waye joy na bu juk dem te xam na ni xolam mo fess so man nak Wally bala yalla dafa def ma am bat yalla def ma jitu ci kanam ma bu jité mbolo waye képp koo xamanteni rek doomi adama nga yaa ngi nokk ak sa bakkar bëgg ngaa ñëw fii tey xëy na yàlla dafa dogal man ma ñëw waaye muy képp kuy waykat ci Africa rawatina ci Sénégal bëgg nga dugal sa loxo fi maa ngi ci ak suma mag suma xarit koy wax sun fayda ñoom dëkk fii doomi Gambia muy directeur of global properties ku ne xam na ñoom dañoo tabax aaj ay taax yu bëri mu ma fi indi tey ici ma fay ma xaalis bu bare pour ma play waaye bu ma fi ñëwee play wax ma nag man gis naa sa jëf ci SOS xam naa ni am na village bu nekk ma ne ko d' accord naa suñ jug dem sekk nekk tey nag dañoo playe xale yi moom global properties may na 60 xale ñu ñëw foofu te duñu fay dara ñëw ànd ak waa di sekk mu waaye mom def na ko 60 man def na ko village bi yëpp suma wërsëg la man maa ko ñu néew bu bare yéen laa ko yéen xaalis la ma ñu leen ko barkee na ko ci yéen te teg ko seen loxo ñu leen dégg ci yéen ñëpp di leen xamal ni maa ngi leen di xaar incha allah ko ngoon ci stadium ba ci stade bi ngeen ñëw ñu ma bëggee leen bayal leen c' est gratuit prévaru ma woon lu bëri waaye dinaa leen yóbbu ay site ngeen jaay li ngeen ci am it ngeen def ko ci seen bopp jërë ngeen jëf Thank you.
wax jerejeuf biñ ko le dem ci gudi ñoon bi xaton na torop way lu gata gata jom ngeen ñu ubul ngeen ñu bunta ñu ñew indi smaraka ñew news le man nak li moy first time ni joko ak SOS waye mën na wone tam du nek luy mujjé inshallah waaw bu li passé tamit dina ñew ma tok ñu wataana yeen ñu sét naka dañu jëwalante parce ñi xam nañ ñoom suñu tak ci global public islam la moy ñappalé dékk bi mu dem kanam dékk bi pour mu dem kanam nak xalé yi la ñun mag yi rek ñun lañu wara def yeuf def nañ ko waye ñu sét naka dañu defalé pour xalé yi élégé ci ñu mëna yoré suñu yew rew yeuf ko kanam so ma ngi wax jërëjë ci SOS di wax jërëjë ci pago rek dore initiative bi ak ay ñëw bi ñu ñëw ñëw ko nek mu nek réalisé ha so wal yo tam jëre jëf mo nga continuer sa melaw way ñu la oyé ñëw nga so manam jëre jëf daal ñun ñëp pour mek li tay posna ha so xalé yi dégg ngeen solo leen bëpp set sangu leen ngeen solo ha 6 o'clock ngeen ñëw stadium wal yi player leen ngeen fecha ba 8 night ngeen ñëp ci ñëw terrain la Sali wana mani di me mani, we mani de di me ni anyu ya la nyugu. Ne ala, wamato di me mani di me ni anyu ya la nyugu. Uti me ba turti ma, uti me na so harambe.